ku ci nekk ci ndam nga jógee. ña ngay tamante baaraam tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor Mor a ngi tóor ci suuf. waaw da koy tóor daanu. attention kawo. Diop 2 doomu yëmbal Diop 2 borom soomi Diop 2 le phénomène. hey Mor Kankang doomi Bawol Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay Mor Kankang le grand technicien. cey le 22 décembre ca arène nationale ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production. looloo tax ñu bëri di kaas di xataraayu bëgg li fi am rek di continuer ba fan lu toll ni làmb génération bu nekk 10 personnes ñoo siy tekki boo seetee génération ñoom mànga ñaata nit ñoo si am kër vie tranquille boo ci limee mànga tuuti ñoo ci yem. génération Moustapha Gueye moom la woon ak ñoom Aline Diouf ñoom Balla Beye ñoom Khadim Ndiaye ñoom ñëpp ñaata nit ñoo ci am vie bu tranquille matuñu 10 génération ñoom Modou Lo barki dem moo Ndiaye ñoom Balla Gaye ñoom ñii ñaata nit ñoo ci réussir matuñu 10 li ma lay wax nii. suñu génération bii tamit li ñuy bëri xoolal 10 personnes kese ñoo si nar a tekki ñi si des ñëpp perte seen temps ci làmb gaañu si âge bi dem mujjee bi heureusement sax léegi tukki xew na boo gisatul loo xam ne tel jël picc bi dem lijjanti ji sa bopp loolu sax moo sauvé ñu bëri mais léegi loolu dañ ko war a di continuer ba noonu 5000 litres 10 personnes ñoo ciy gis seen bopp ñeneen ñëpp torox loolu nag waaw léegi ménagères yi ñoom seen affaire di baax yéen reporters yi fi ñëw barki yëpp sax yéen a tane mbër yi yéen yow mi bëri na mbër yooyu jox ndékki ñuy ndékki te ñoom ñooy dugg ci géew te yow mii bëri na mbër yooyu jàppale yow Fan Madia mii nga xam ne barki démb nga fi sa caméraman bi bëri na mbër yu mu tane mais loolu duñ ko xeex dañ ko war a xeex làmb am fédération yeneen fédération yi ni ñuy amee ay subvention non. parce que dañu xamul da ngay dégg fédération rek nga jàpp ne fédération wu làmb mooy comme fédération football ay ligue lay nekk ak ay nangam loolu c'est faux. privé yi dañuy continuer di tëgg benn différence lay am mooy budget chaque année li ñuy jox football bi di si jox karaté bi di si jox judo bi noonu tamit la ñu war a jëlee chaque année di jox fédération de lutte xaalis ñu mën ñoom des fois ñu tëgg combat Balla Gaye yóbbu ko ba Ziguinchor des fois année bi dinañ ci mën a tëgg 2 combats yu mag. ñoom continuer di tëgg comme nii. mais fii ñaata tournoi de boxe ngay gis muy am te fédération bi du moo koy organiser da koy accompagner mais ay privé ñoo koy tëgg. ñoom loolu bu naree am ci làmb day yàq la. non ñoom xamuñu loolu ñi koy wax mooy dañoo jàpp ne fédération lañ dégg rek jàpp ne comme football bi lay mel day am ay kii nu mu tuddati première division deuxième division loolu bokkul waaw du teewul làmb day mel ni mu mel lutte avec frappe bi day mel ni mu mel. non bien sûr fédération mooy tax mbër yi di am bourse mooy tax ñu promouvoir lutte olympique bi lutte gréco-romaine bi yeneen lutte yi am yëpp day tax Sénégal am ci doole booy yi sawar ci di si dem tey mbër yu bëri tey buñ demoon ci lutte olympique bi lutte mën nañ fi indil médaille d'or Sénégal te yooyu ñàkk fédération moo tax mënuñu ko am te loolu ñu bëri arrangé wu leen parce que ñu bëri làmb xur dabb bii nii ñuy dundee ñii di naan deretu ñii jàpp booy yi def leen ay alifas mooy exploité mooy liggéey boo xamante ne ñenn ñi ñoo ciy gis seen bopp ñeneen ñi moom xam nga luñ ci am kii mooy Gris 2 nga jiital sa biir di xaabare ci mbedd mi ñu ne kii mooy Gris 2 nga naan jaajëf waay di dox buñ la sa compte amul dërëm say poos amul dërëm loolu dafa tax nit di sonn te mbër yëpp loolu la ñuy dund kii mooy Liss Ndiago kii mooy nangam kii mooy Boy nangam ngay xaabar tent sa karaw naan nii te xoolal dencoo ñaar dërëm boo feebaree léegi da ngay wër ñaan ko loolu lañ bëgg làmb di ko dundee loolu la ñuy naxee booy yi indil ma taal la kaay ma yéegal la xam nga booy bi lu mu am dem def ko ci boppam ñu naan ko tudd booy dañ lay tudd dañ lay nangam boo blessé torox doo gis ku la faj boo feebaree torox kenn dootu la déggati ñaata booy nga fi dégg ñuy tere na ay ful toog tuuti gisatoo leen déggatoo leen ngeen mbëri duñu dara yoruñu dara représenté wuñu dara ci seen vie sociale lu dul dañuy dox donc nga naan kee mooy Laurent kee mooy nangam
kii mooy mbër sàngam kii mooy boy ñu fàtte kii mooy boy Malika kii mooy boy nangam koo ci dugg néegam da ngay yaakaar ne ay ginaar a fi dëkk te yow ñi lay engagé di la yor nga xam ne 10% dong lañ am ci yow yor seen vie bu normal mais loolu dañ ko war a xeex. moo dàq xeexul du gor te mbër yu mag yi dañ cee am responsabilité. xamal moo dàq ah dafa yem man teguma leen ba xam naa dinañ ma gën a nag mere mais wallaahi lazim li ñuy wax nii ñoom suñuy papa lañu fii ñu fi nekk yëpp mais mbër yu mag yi mbër yu mag yi Balla Gaye da leen a jam Gris Bordeaux da leen a jam Balla Gaye da leen a jam Gris Bordeaux da leen a jam. Un champion c'est pas un gars qui gagne kese un champion mooy nit koo xamante ne sport bi ngay def da nga faa def ay révolution da nga fa def ay yokkute moo tax maa ngi interpellé ay Modou Lo ay ñoom Eumeu Sène xam nga ay ñoom Tapha Tine ay ñoom Lac de Guiers bu ñu topp seen ay connaissance wala bañ ku leen ŋàññ ba li seen ay rakk di dund di ko souffrir ñu koy seetaan wala ñu koy noppiwaale loolu Gris Bordeaux du li muy sama mag a tax de bu ci bokkoon bu doon def loolu billaahi moom laay teg ci kanam non parce que li ñuy xeexandoo ñooñu ay gentleman lañ xam nga ñooñu même bu ñu àndoon tey di dox sax kenn du leen xas parce que saa yu ñu amee tàkkusaan fii ci làmb da ngay gis ñaari nit waaw mën nañ Gris daa faale loolu ay waay xew mu dem fa ñoom ñaar léegi ay nekk ay copains. waaw léegi bu leen 80 millions nekkoon seen diggante dañ koy soxorante waaye amul ci làmb man mii de waaye yow déggoo li ma la wax billaahi ku ma ne woon 80 millions ngi nii yaa Gris Bordeaux barke alxuraanil karim ma bëreeg moom combat bu met combine ci biir kër billaahi dañuy dóorante ko joxoon avance yaa Gris Bordeaux waaye yow billaahi làmb foo la mbër yi léegi lañ dof nii rek ku si nekk booy yi ñoo fi ne di dof-doflu rek di kojanteeg di génne ay jaasi di dof-doflu yooyu yëfu dof la ni làmb pur làmb mooy fo comme ni ko famille boobu di defee famille tennisman bi ay sœur yu dajee di tennis te problème amul moo tax làmb yooyu noonu ay toog xaritoo dañu dem ba comprendre ne làmb du dara Modou Lo Balla Gaye bokk nañ fi añ ceeb te barki Demba Ndiaye dajewaat nañ fi après loolu ñooñu c'est que nag ba ñuy nite day fekk ñu dem ba nekk ay grand waaw boo demee ba nekk grand nag ci ngay comprendre ne làmb fo la. pour yéen ñu doon suivre sur KEWEL Info ñu dal doon ki nga xam te ne moom mooy Gris 2 macha allah tey moom waxtaan bi am na solo rien à dire xam nga moom parfois dañ koy xooj te c'est normal na tax gars yi dañ koy déglu mais fi may jeexalee ak yow réew mi élection législative yaa ngi ñëw de te man xam lu ma jaaxal man ay événements yi rek laay ñëw seet loolu. dag maa yëpp mais léegi moom ay affaire politique maa ngi ñaanal sama sœur Awa ndax dañ ko investir Italie titulaire pour Pastef xam nga moom yàgg sonn ci Ousmane Sonko trop di ko ñaanal yàlla defal ko ndam mais léegi moom kii géewu politique bi moom wax dëgg yàlla ba dëkk bi yëngoo rek lañ ci doon wax mais léegi comme que ñu ngi si jàmm te léegi dafa xaw a salte nag waaw wax ju ñaaw ju bëri na ci nit ñu bon ñu bëri nañ ci politique léegi làmb sax ko tane. non léegi géewu politique bi ñoo gën a sauvage ci Sénégal géewu politique bi ñoo gën a salte ci Sénégal léegi boo doon seet tey ñu ne la ban mouvement ñoo gën a bon ci Sénégal gën a ñaaw làmmiñ gën a soxorante gën a violent dañ naan la langue politique bi wax yu bon bu njëkk ba da nga naan Sénégal de du tàkk ndax tarixa ñi doon bëgg taal Sénégal jaaree nañ ko ci tarixa marché wul jaaree nañ ko ci ibaadu tarixa marché wul jaaree nañ ko ci ethnie pël séeréer nangam marché wul mais booy xool nii Sénégal di am jàngat di nga xam ne mën nañ ko jaaree ci politique parce que léegi un politique gu haine moo fi am politique gu ay nit yu dof ay intellectuels yu ñàkk ay responsabilités yoo xamante ne comme bu njëkk ba liñ daan gis ak léegi politiciens yu bees yi bokkuñu léegi ay nit yu sauvage ngay gis xam nga bu njëkk ba da nga daan gis sax ay politiciens yoo xamante ne sax dañuy nappe tuuti français la ñuy wax dem seen yoon mais moo tane foofu li fi ne léegi arrogance bi fi nekk seen parti politique yi nañ fa jàngale ay éthique nañu jàngal seen jeunes yi def leen ay cadre def leen ay nit yu présentable yu nite waaw mais léegi da ngay seetaan ay débat politique mel ni kuy seetaan signature contrat wu ay mbër xam nga ay nit yu con saaga bi bëri fa xasante bi même wàllum xeet sax
dañ ciy xasante léegi lu gën a dangereux moo tax yàlla na leen yàlla soppi waaw parti politique yi daal di leen wax nañ def école de parti di jàngal seen jeunes yi yar ak teggin ak nit yi ak waxin teraaga Sénégal ñu jàngaat ko waaw moo gën ay politiciens yoo xamante ne dañ leen yaakaar lan la ñuy wax politicien lan l'art de gérer la cité loolu politique pour loolu la mais liñ fi gis nii du loolu promouvoir médiocrité la ay waxu waaso yu ñu musul dégg Sénégal kon nañu dañ defaraat ñoom seen toogaay woo ñu ci xam-xam woo ñu ci ay exemple waaw te dimbali ñu ci coow parce que Sénégal moom wax dëgg yàlla liñ fi dund 2021 ba léegi leneen lu fi nar a amaat moom bu yeboon nañ xam ne toroxal nañ seen bopp toroxalaale ñu nañ ñu may jàmm ak salaam ñu liggéey dëkk bi ku ne gis ci sa bopp Sénégal dellu fi mu nekkoon. waxante lu ñaaw yi chaque jour. gars yi léegi loo xamal Fan Madia wax loo xamal Gris da ngay gis sax nit da lay topp kon ni gars yi détective yi nañuy def dañ lay topp am ci yow dara pour bëgg laa yàq. waaw mën naa amee saalahan fali nafsi saa waay gis nga fii li Serigne Cheikh waxoon rek ku amul lu ñuy wax ci yow tiital waaw doomu aadama yi moom saa waay Fan Madia fexeel wut ay nit yu lay yàq ndax ñun ay defkatu lu bon lañ ci juumte lañ dëkk léegi nag boo amee ay nit yu la koy raxasal da ngay sant yàlla man de wax dëgg yàlla ragaluma ku ma yàq ragaluma ku ma xas ragaluma ku ma saaga parce que xam naa ne ay yiw dong la may dikkal waaw moo tax daal ragal daal moo bon waaw Serigne Cheikh nee na am na doomu aadama yoo xamante ne ñemewuñu wax dara ñemewuñu créer dara ndax bañ ku leen xas ndax bëgg mucc ci làmmiñu nit ñi te làmmiñu nit ñi ku koy daw dalay koj da nga koy affronter mais affrontement bi na ànd ak dëgg bul bañ kenn ku la xas nit ñi daw nii ñu leen xas bu yàggee da ngay nekk otage doomu aadama buy bañ nit ku ko xas bu yàggee otage ngay doon mooy nit ñi dañ lay moom moo tax doomu aadama day am liberté d'esprit jàpp ne tawakkaltu ala Allah yàlla kese moo jara wéeru wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu muminin ngërëmal kenn jarul sàkku budul ci yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax seen ngërëm mooy ngërëmu gaa yu baax yi xam nga mais topp ci ngërëmal nit ak bëgg ñu tàccu la wala ngay kii bu yàggee naa fekk ngay doon di daw ci ginnaaw nit ñi di wut ku ne la yow ku baax nga di ragal ku ne la yow ku bon nga ba nga topp mujjee bi yow da ngay doon naa fekk te doo ko xam doomu aadama dundal say dëgg lu la ci fekk nga xam ne nga jël say responsabilité waaye bul nangu kenn ku la teg kii wax ju bon dëkkul fu mu jëm fu mu jógee la cosaanoo ñu bon ñi rek ñoo fi wax lu bon waaw mais ñu baax ñi ñu ngi seen ruq baax ba tey. may jeexale ak yow Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu combat bi coow li bari na le 24 novembre incha allah. waaw combat la tamit di leen ñaanal rek réussir di ñaanal waa jàmbaar yàlla defal leen réussir total xam nga di wax rek combat bu neex la daal c'est une fête pour la lutte sénégalaise waaw fête bu mag a mag la boo xamante ne ñaari champion ñaari mbëru dëkk mbëru réew ñooy bëre di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm. am na favori. waaw Modou mooy favori bi waaw mais Siteu tamit yàgg na tromper nit ñi yàgg na dajeeg mbër ñu ne tey dañ koy lem mu ñëw fël fenn waaw. kon tamit mbër bu kenn mënul calculer la en tout cas la combat bu neex la. mën naa jeexee ci xeex. ah bien sûr ndax Modou dina xeex ak moom Siteu tamit dafa war a xeex ak moom Siteu daal na jaxase combat bi. combat bi Siteu lu ko ci waaw combat intensité mooy bañ a may Modou muy bennal waaw Modou du mbër mu ñeme bëre la boo rabaxee rek mu teg fa tànk bi bañul ku jël tànkam. Siteu tamit dafa war a répéter dafa war a jël pied gauche Modou Lo boobu jéem ko cee daan yootu ngembali ci ginnaaw bëre foofu parce que Modou day ubbi foofu musul bëre ba daw ko fi mu ko teg la koy teg. te jàpp nga ne Ama Baldé ak Boy Niang réussir Siteu mën na koo réussir. ah bien sûr parce que mbër la rek quoi waaw da Modou moom du ñeexu ñebe kon ni mu koy waxee moom day xeex te xeexam dafa dangereux. waaw mais kon li ma lay wax rek Siteu man yoon bi ma gis tey bu ma àndoon ak moom dama naan ko waaji tegal ko tànk nga xeex ak moom buy déclenchement nga koy jël ndax Modou kenn musul jëli tànkam te fekkoo ko fa ndax daf ko wóolu mais Siteu foofu la war a jaar pour bëre
mais waru fa nekk di bennal di arrière rek dem ak a ñëw parce que Modou Lo kérosène la boo seetee combat lu muy gën a durer xel mi di gën a ubbeeku waaw mais mbër la buy riposter boo am boo ko gëddee day riposter day xeex day jëflante mais na Siteu bëreeg moom tampon bëreeg moom man daal gëm naa ne bu jaxasoowee mën na fa am dara mais combat bu diib bu am ay bennal noonu moom buñ ko bëree mën na am lu ko naqari trop ci xeex bi parce que Modou dafa mën loolu. dafa am ku ma dee ne ma Gris 2 li kii di def li Modou Lo def Gris 2 da ko def mais bëggul quoi am na yu bari yoo xam te ne Gris 2 moo koy defal boppam ci làmb. da maa bëgg a jaxaseeg nit am na yu bari yow yaa koy génnee ci sa làmb loolu nan lay nekkee. luy loolu. am na yu bari ay ñaan yu bari Gris 2 moom moo koy defal boppam. loolu mbër yëpp la loolu mooy ay kii man musuma am ñaan bu may defal sama bopp man damaa mel ni ñëpp dañ naan ma am sangul. bul ma dem moo am na yu bari yoo xam te ne yow yaa koy defal sa bopp. yow mbër yi dañoo njaboot mbër yi ku nekk ngi ci. mais li ngay takk bari. non ban takk man damay takk rek man takkaay daf ma neex sax ndax moo gën a nuru gën a ñàngaloon nappe affaire yooyu mais làmb daal kon li ma la wax ñaan daal mënta ñàkk waaw lu sa ku nekk li sa xel def ko Modou gis na yoon bu ko gënal xam nga mooy di jàng lawraat yi si làmmiñam nangam ñeneen ñi mënul jàng li muy jàng ñu takk ñeneen ñi mënul jàng li muy jàng ñu bind ko sangoo ko ku nekk ak sa choix. jàng loolu noonu. waaw benn la ñii dañuy jàpp ay suratu yaasin bind ko 41 def ci ay butéel yóbbu esaat moom muy toog ci mukaayam ubbi suratu yaasinam jàng ko 41 boobu moo gën a wóor ñii di bind wa in yakaadoo fatiha bi jaxase ko di def ay butéel di sangu moom mu koy jàng ci gémmiñam benn la ñii di jël ay faraxex naasi bi di kii nangam xam nga boo ñëwee tamit ñu ne xobu laurier yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko lii xam nga fajoo na ko falaxeek naas yi yonent bi fajoo na ko yooyu yëpp mu jël ko di ko jàng ci gémmiñam moo gën a wóor non man amul woon loolu de mais non mais dama lay expliquer ne la loolu benn la mooy nit ñi dañuy jàng waaw ndax xam nga moom xam na ne làmb du diine ndax làmb dagalul ndax dañuy summeeku sunu awra di feeñ nangam mais nit ku nekk tamit ak choix am mën nga ne man mii kat nanguwuma téere nanguwuma saafara li ma nangu mooy ma koy jàng ci sama gémmiñ te boo ko jàngee ci gémmiñam nag loolu dara gënu koo assuré xam nga li ma la wax loolu ndaxte boo li nga takk mën na toj mën nga sangoo dara mu toj mais li ngay jàng sa gémmiñ amul dara lu ko mën a toj moo tax daal il a raison sur tous les lignes bu dee loolu da koy def li ngeen di wax naan day jàng ay muslaayam yu koy dimbali ndax ay aynul xaq yonente bi nee na bët dëgg la xam nga bët dëgg la te ñun ay milliers de bët ñoo ñuy xool waaw te bët bu aay dafa exister dafa am waaw làmmiñ bu aay dafa am waaw yonente bi ragalul dara mais nee na cat li mu mën bëri na ay nit yu tëdd ci bàmmeel armeer yonente bi ñëw na ba ci armeer na fii genn wàll ñu fi tëdd ñëpp làmmiñ moo leen fi tëral làmmiñ moo gën a bon liggéey bët moo gën a bon liggéey téeméeri fukki junni yoon te ñun dañuy summeeku di bëre moo tax lu ci waaye mën a am ci muslaay rek def ko parce que bët bu aay par force da lay xool parce que ñi ñuy seetaan dafa bëri. écurie Fass commencé nañ entraînement. waaw yàgg na maa ngi encouragé sunu boy caatu Fass bi bëree ma ñàkk xam nga di ñaanal Lac Rose yàlla defal ko ndam Pape Ndoye yàlla may ko combat xam nga Gris Bordeaux le 12 mook Zarko mi yàlla na ko yàlla defal ndam. dóor rek non day wàcc. day wàcc de. Zarko de yii dañ koy dóor mu wàcc de. teel a yeewu bi. non teel a yeewu. non yii bu yaboo na ñëw rek tëdd ndax waa ji dama ko gis dama xaw a mer quoi yii Gris macha allah yal na ko yàlla daal may ñu mottali xam nga ñu ñëw bëri si yàlla defal Gris Bordeaux ndam. mais daaw da ngeen def benn affaire bu extraordinaire mooy gis nañu waa Fass yéen ñëpp da ngeen booloo nekk benn def benn bloc ngeen def benn exploit boo xam te ne gëj ngeen ko def ren lan lañ mën a xaar. waaw même chose la ren ñun léegi ñëpp takkaloo xam nga ku si nekk yaa ngi liggéey xam nga léegi li ci des rek mooy ñu ngi commencé activités yi pour xool ni ñuy réunir ñun ñëpp mais ren tamit même chose rek Fass waaw ñëppay am ndam incha allah Lac Rose dina am ndam Gris Bordeaux dina am ndam ma ne dina am combat Alioune Seye 2 wala Sa Thiès dinaa leen noggatu ci année bi xam nga wala Quench bu ko neexee tamit mu ñëw ma noggatu ko xam nga Serigne Ndiaye tamit dina am combat daan général noonu.
ak Bombardier Bombardier mais bu ñëwee ñu bëre de moom bu bëggee ñu bëre xam nga moom yaa gën a tudd te man musuma cee boole xam nga te musuma cee boole am na ñu muy tudd ñooñu mën na am ñooñu la bëgg bëreel mais man grand yi moom man duma leen laaj moom wax dëgg yàlla waaye nag ku ma ci newoon kaay tamit damay ñëw. mais xam nañ ne tamit Gris de affaire am yombul de parce que du négocier waaw parce que day xeex. non man benn bëre laa yor damay ñëw affronter dal sa kaw. phénomène bu nekk foofu de dun bu faas war a bëre waaw sunu booy boobu moom tamit ñu ngi koy ñaanal ndam ak ay caatu Medina dun bu faas di booy bu cool boo xamante ne wax dëgg yàlla ñun ñëpp am ci moom yaakaar xam nga muy futur Tafa Gueye. la ñaan futur Tafa Gueye donte kii père Tafa Gueye fekk la fi mais ñoom ñaar yow noo gisee. waaw dañu nuru style muy booy faas nekk nag nit ku respecté waaw nit ku am respect ci ay grand xam nga loolu nag di ko si ñaanal yàlla lafal ko cat kon li ñuy wax rek cat rek mooy gàllankoor mbër mais ñoo ñëpp ku leen xam na ay gaynde lañ yoo xamante ne dinañ def ci làmb lu ñu war a def Ada Fass tamit yàlla may ko ndam xam nga. mook la dëgg. Diène kii bébé Diène keroog gis naa la nga jël ko xam nga ma am ma rafet lu torop keroog ni mu waxee ni mu defee nga xamante ne na ko waa Médina taxaw na ko ñun ñëpp taxaw waaw parce que mbër la boo xamante ne Médina dafa compter ci moom am ci moom yaakaar trop te yaakaar boobu du mës a deñ te dina abotiru waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm mu continuer carrière am ba li ñu doon xaar ndax ndog-ndog yii nii mënut a ñàkk cat moom bu rayul semmal waaw xam nga na ñëw defaat li ko arrivé noonu yàgg na dal ay sportif yu dul jeex te buñ ñëwaatee la ñuy gën a def feuille flamme waaw mais ci kaw nag soutenir mentalement nit ñi di ko soutenir financièrement tamit nit ñi di ko soutenir waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm mu continuer carrière am ci jàmm. yéen kayra tamit yàlla na ko waaw fils de balle voilà da doon wax sama darab bi léegi am na Diène dina xam ne Diène ko gën a dof Diène dóoral ma ko ay épercule xoolal day sóob bu combat bi méttee day bàyyi day commencé di xiix di teg ay affaire xoolal Diène kayra moom dinaa ko woo sax ndax combat boobu intéressé na ma trop. am na ay kii yoo ko war a jox. parce que moo fi génnee ay waxu darab ba ku nekk naan ma ay day ngemboo darab ak affaire yu yabaate. non dafa soof mais tax nag léegi bébé Diène Kaïré laay wax li muy bañ waaw comme bu taxar naasee day commencé di xool ci ginnaaw ak di gestu di xool non loolu amul werante Diène tamit di ko ñaanal jàmm ak ñoom bañi Kaïré xam nga ñun Médina moom ak këlay nu mu tuddati mbay guy gi xam nga moom tamit di ko ñaanal yàlla xam nga Moussa Ndoye wiiri na yaakaar na foofu day yomb mais mbay guy gi ñu ngi lay ñaanal yow tamit yéenu ko ba ci kaw dóor ko si suuf non parce que ñun ban banque ban damaa dox ci yooyu mais ñun suñu waa camp ñooy bëre xam nga xam naa ne gis naa ne Moussa yàgg nañ ko jox ay combat mu koy éviter xam naa dafa yaakaar ci mbay guy gi lay neexee te mbay guy gi Médina lay représenté xam nga ku xam Bawol ak Médina moom benn la xam nga moo tax mi ko ñaanal moom tamit ndam lu rëy di ñaanal ñëpp waaye waa Ndakaaru parce que lamb dafa war a jugaat foofu bu baax a baax. ñu daloon ki nga xam te moom mooy Gris 2 di ko jaajëfalaat bu baax a baax ci waxtaan bi moom dama koy ruubee rek dama koy ruubee soo paree nag day seetaan ba pare woo ma dama yaa ma wax loolu de mais nag kontaan nañ ci moom bu baax a baax di ko jaajëfal di wax nag combat dafa war a ñëw nag. Kase mon ami mon frère waaw Kase mi nga xamante ne wax dëgg yàlla taxawul mi ngi def affaire yu am solo ci ñun ci taxawaay yu bëree bëri ak waa Mbaaw yëpp nag waa garage bi ku lim jum xam nga gis naa seen taxawaay. waaw sama ay mécanicien lañ mais tamit ay kilifa xam nga rek nit ñu la gis rek bëgg la te yàlla tax di sonn ci yow xam nga ñu ngi yokk daal ci xar mi karaw waaw di leen ñaanal yàlla defal ko jàmm ak soxnaam xam nga waaw di bëggee ñëpp. ku ci nekk ci ndam nga jógee. ña ngay tamante baanam tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor suuf. waaw da koy tóor naanu. attention kawo. Diop 2 doomu yëmbal Diop 2 borom soomi Diop 2 le phénomène. hey Mor Kankang doomi Bawol Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay Mor Kankang le grand technicien.
cey le 22 décembre ca arène nationale ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production